dañuy déggoowaat yow ci kanam ñu am lu ñu roof non yaa ma gën a xam yow xoola may ma tuuti maa lay rappelé waa kii du may waa kii kala waay may mais namb naa la de borom sàkkare yàlla su rafet si mais maa ngi lay bëgg nag namb naa la ma defaloon daaw jàpp samay cus di ma bal dasa lépp maal mooy yow looy wax de mais lépp jàmm lu bees mais may dama laa bëgg a takk te nag di la laaj may man mi la bëgg nga bëgg ba ndax bu ma la takkee di nga sëy man rek ci xale damay sëy ba dee nga ne muy neex dina xale gis nga yow sëykat nga te doomu sëykat nga xoola da ngay sëy ba dee sëy nga ne góor gu la bëggee da nga koy sëyal ba dee jigéen bu la bëggee da nga koy sëyal ba dee cey père Balaw ak dégg moo tax sunu way ba jommi naa jomet nu ma jommal bu kekki bay bu ko yàppatul bay bu leem di ko yàbb gëlëm si kuti moo ramatuy wal dara di ko taatu ñu mus di rod di jaay kakala yaay cey père mais namm naa la yow sama père yow it xale bi yaa koy darangu de yaay yow waa jaay kañ nga ñëw naa keroog mais sama dellu day gaaw xam nga lu ma bëggoon nga ñaanal li ma xale bi ma takk ko tapp ko parce que laay ñamax yaa ma gën a bàyyi ñamax ay yaay bàyyi yaay yaa ngi bëgg jigéen ba nii waa père nooy def bëgg jigéen nangu liggéey baax na xale bi de moom baax na waaw mel na tàngal de yow moom boo signé rek mooy loolu signé naa xam nga nu ñuy def waaw après dama lay woo ñu xam naka la ñuy def ba gisee ñu toog dem lakk jën wala naan dara lakk jën kay ñëw ñaan si aka neex def sa motaar mais yaa ngi jonga ma de bëgg naa dugal sama làmmiñ ci say yow yaa bon dugg naa dugal sama làmmiñ ci biir sacré yàlla ma père yow njaay yaa bon te bëgg ji yow soppeekoo ba léegi yow laay roy yaay sama père ba ñaar waaytali waay tale ngi foofu mais bëgg nañ la gisaa nam nañ la maa ngi jàng italien damay ñëw itali foo tolloon damay ñëw foo tolloon anche un altro mistero ora vi racconto pare che qualcuno abbia ascoltato il nostro discorso l'anno passato kon xoola père nañ ko dagg foofu yow dinañ gisee sa kër nga jëm waaw nañ doxatuwaale côté boobu laa jëm jaar Njaay mbaa ji moo sama kër non joo ma sa yow da ngaa garaaw naa fa ñëw ay Njaay yow ñoo far fon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyi ale changer yow changer waaw yow lan moo la dal. vraiment daal moo fa jaar rek xaw ma reetaan ma xaw ma marem nan la ko xale yi wax. waaw ni ma yow daal yaa nga tëdd feebar. loolu lu mu koy wax moom dafa jar wax loolu dafa jar wax. waaw jaadu na nag ay dëkkandoo bu nekkee dana war a nemmee compté. waaye mënuloo wax dara man daal sa waay ba asa. waaw man daal sama biir bi problème biir laa sama biir bi day métti jàpp di daw nag di daw rek di daw man daal xawma lan la lii moom xawma lan la. loolu nga lekk. man daal ab yàpp laa lekk ba ma ko lekkee bërki démb ba léegi ñu ngi lay bëgg a rey. yàpp la yow ma gëm jëm mu tal na yow ba nga juddoo ba léegi bi nga lekk ciw yàpp la nga yàpp ciw yàpp lépp. booy lekk ciw yàpp kay da ngay xool li ngay dugal sa biir lan la. yàpp lan ma yàpp la de yàpp de lan ma jox rek man mu togg ko. moom la ak i ndogu. maa law biir la cay dugg da nga koy xool loo fortaani sa biir loolu jaaduwul surtout ñun mi nga xam ne jëm nañ mag dugg na ñu ngi ci troisième âge am na yoo xam ne rafetul jaaduwul del xool la ngay lekk bu baax surtout yàpp guddi yu jël te sonal sa bopp kay toll ni mooma loo sama biir bi yar mel ni rëbbi daanaka ay nelaw oo ma si dara man daal douche ba laa gën a féete douche ba daal laa gën a féete nag léegi dem nga hôpital hôpital man wax dëgg yàlla dama ko ragal ndax boo demee ay seringue lan lay woon ay puso te man dama ragal lool ay pikiir waaye rek dina looy ragal ci hôpital kay boo fa demee sa wér gi yaram lan pikiir lan lay njëkk a jox pikiir lan lay njëkk a jox ngay bàyyi ma woo sapeur sapeur yow looy bi adam man wér naa ngay woo sapeur yow li mooy jaay ma dem hôpital du ma la jaay sapeur boo ko ñëwee mu ñëw fii po ñu naan ku ñuy jël si ku dee ku lab rek biir bi daw la rek man mun naa jënd biscuit moo jënd biscuit yéy ko suma ko dina ko tabax mu arrêté biscuit kii bii nii bu dëgër bi bu xeer bi boo ko lekkee dina mi ngi maa ngi commencé mag day faju même ku dul mag da nga war dem l'hôpital di xool saw yaram comme même bu ko gisee daal feeg guddi moom bu mbir yi dalul man dinaa woo sapeur wala ma yenu la yóbbu hôpital yow nit lu woo ma ko yow si yenu maa la feeg guddi kay damay tane yàlla naa tane si jàmm yàlla naa tane jërëjëf su topp mooy tane du tee nga dem sa wér gi yaram naaj gar sama bakkan wér naa
fu mu ne sa suba ba léegi ba ma yeewoo biir bi dawul dew ma duus maa ngi yey mbiskit kay mi ngi koy calme c'est que damaa loof rek damaa loof ah xanaa kon wóoru ah biir bi daw ak kii sama doom ji de defaloon na ma kii waaw comme da ngaa feebar kay nga fexe rek bu ko lekk ci mbedd mi lekk ma ko si mbedd bi de damaa toog nii rek maa toog weeru nii rek moom rafetul jaaduwul waaw mag sax mën nay feebar di jéem a woor waaye comme daf yàlla def na wooroo tey jaayante rek bu subaa nga jéem a baax incha allah Fon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyi ale changer yow changer ay sama nijaay ji boobu ndaw mi rëy na de ba pare jig say rek dugg ne bërëg ci duus bi nii ba pare tëdd yàlla na doon jàmm rek yàlla baax na xam xaar ko alhamdulillah rabbil alamin ah waaw waa Kaaw laa ilaaha Kaaw lan la jërëjëf yàlla jërëjëf yàlla jërëjëf yàlla hee Roug wallahi si fii laa jëm si woon ah waaye bi may tolloo fi mënumaa tax lan la waaye sama biir bi mooy daw ah li la dal métti na leen di jaay te man lu ma jaaxal mooy sama waaj bi Dakar ah waaw moom daal laa kalaat daal yàpp bi mu joxoon ma lekk ko depuis mu jox ma ko moom ñetti fan yëpp aw mu jàpp waaye yàpp lan la kaw moo tax moom kay moo ma jàpp waaye yow nijaay laa jox yàpp bi rek nga jël ko ne ko tëf léegi ah nee na ma yàpp bu baax yow Kaaw yow jox te kamu ñun pël lañ pël ak yàpp moom du ko jaarale yoon ah da ngay sóoraale nag yow tamit nag xamoo yàpp lan la waaye yow moom bu la joxee yàpp mbaam nag nga lekk ko ah man de xam naa ni ak lu ci mën a xew ndegam man maay bugg a dee moom moo nga jëm ndar la jëm xam naa ne oto bu mu dugg nag moom oto ba am nañ problème chauffeur bi am na problème kii yaay am nañ problème dina dee de la ma daloon sama Dakar Touba ji moom boo moytuwul Dakar Saint-Louis lay am moom de ba sa maanaam mu dal Dakar Touba sa dugg si bi rëy na de ah nu may def du léegi bu ma yeexoon tuuti kay fii la koy def ah déet loolu moom day ñaaw di jaay ah donc fi mu ne sonn naa moom gis nga ma maa ngi nii jeex tàkk nii waccoo bay bëgg a dee moom daal yenn saa yi ma damay toog bu yàgg rek dégg biir bi ni gur ma ne oh te lu ma jaaxal moom wàcc bi buri yi fu ne lay jaar fu ne bakkan yeeg ginnaaw yeeg yenn saa ay partam yu ne ngay dégg man sonn naa léegi nag comme ni ñuy def dul ngoonee nga ñëw jege ma dénk la sama bopp adduna wóoru lii ma nekk li ma yëg nii xam naa lii moom jëmul kër moom bul saalit nag Kaaw waaw ñëwal jege ma dénk la sama bopp ma wax la li ma am ak li ma amul li ma ñàkk ak li ma ñàkkul yëpp ma wax la ko gàll ni tamit ah yow yaay suma seen en tout cas taabu moom nii de Kaaw li nga wax dafa rëy wallahi min ma andi wallahi Kaaw wata xaal dum ankadi accumi haal tan rek accu rek suma haal kay may kay mi yii ka min moom so moytu koy mi waawa maay waaw loolu kay laa la koolal ma ñëwal nga dénkal affaire waaw quartier bi wax na mu ne du